Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. comme ni ngeen ko xamee ñoom ca siyaare gi nga xam ne mbooroom kër sëñ Mbàkke Madina ñu nga dajee ci kanamu xalifa bi di Serigne Cheikh Mbàkke Madina di ko siyaare ñoo ngi taxaw ak suñu jëwriñ suñu mbokkum taalibe di sëñ Mbay Saw sëñ Mbay Saw ñu ngi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy siyaare Serigne bi damay ubbi programme magul sëñ Mbàkke Madina ñu bëggoon laa jox kàddu gi rek ngir sa jàngat ak sa soññi ci mbokki taalibe yi ci bis bi nga xam ne teewe nañ ko di siyaare bi nga xam ne mooy ubbi magalu sëñ Mbàkke Madina sëñ Mbay bismillah auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim Serigne Mbàkke Madina asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi di yëkkat suñu siyaar di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général des mourides di ci teg Serigne Ahmadul Muxtaar xalifa Cheikh Moussa Karim di nuyu di siyaar Serigne Cheikh Mbàkke Madina xalifa Serigne Mbàkke Madina ak rakam yu baax yëpp di siyaare mboolem fédération bi nga xam ne ñoo tënku ci Islaahu Daarayni kër Serigne Mbàkke Madina di jiital Serigne Cheikh Gaynde Mbàkke ak soxna Maay Mbàkke Xayra ak Serigne Njaga Sëy di siyaare mboolem dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo lëkkaloo muy dongay kër Serigne Mbàkke Madina ci ay gox yu fasanti ko am na ñu ci siyaar bi nga xam ne njabootu Serigne Mbàkke Madina ñu ko def tey ci Daaru Xudoos 30 bi kër Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Mbàkke Madina muy ali nag cosaan ak waajtaayu màggalu Serigne Mbàkke Madina di bis bi Serigne Mbàkke Madina jógee 1985 tombé ak bisu samedi di ñaar fukki fan ak ñeent ci aw kori dugg ci guddi ñaar fukki fan ak juróom ñu màggal bi ñu ko njëkk a màggal ni ñu ngi ko màggal 1986 parce que sëñ bi mi ngi nelaw le 12 juin wala le 14 diggante juin ak juillet léegi at mi dellu si na ba ca 86 ba tombeek ñaar fukki fan yaa ak juróom ci weeru olof weeru kori ci lañ ko njëkk a màggal ci Touba Daaru Xudoos muy bis boo xam ne nag bis bu yaatu la mboolem kër doomi Serigne Mbàkke Madina foo ci dem rek da nga ko fay màggal bu am solo tey nag ñu nekk fii ci 30 bi kër Serigne Cheikh Mbàkke Madina fédération bi ànd ak dongo yi ci wàccaay wi muy wàccaay bu am solo ci sant yàlla bu baax a baax a baax di ko wàññi ci njàngam alxuraan njàngam xasida ay istighfar salaatu ala nabi ngir ñaanale ko Serigne Mbàkke Madina mu baax ma Serigne Mbàkke Madina nag doon jàmbaar joo xam ne doomu Cheikh Mouhamadul Moustapha la wax doon liggéeykat doon aji xett laa kon doon nit ku yaatu dënn doon nit koo xam ne nii nit la woon ko bari kersa xeebutan ndaw xeebutan mag doonoon Serigne boo xam ne Serigne bu xajowoon ñëpp la ndax dañu wax ne kat ab sang tant que xajowu la mënu laa defar te nit boo mënta muñ ay jikkoom ak ay bang-bangam dana leer mëtoo ko sang loolu nag dalu doon Serigne Mbàkke Madina ndax Serigne Mbàkke Madina nit mu mas a mel rek boo ñëwee ci moom maanaam Serigne Mbàkke yàlla defal na mu xaajoo na la doonoon ab muñkat doonoon ko xam ne xeebutan kenn lu gone ndaw ndawit boo masaan nekk ci kilifteefam daa nga la gis nga def naka sulu noonu mu woo la ba nga ñëw mu yedd la muy lu raar ci jamono yedd gone ñu baree bari gone yi ñu xam fàqabeer duma wala nga xàjj ko ay Serigne Mbàkke dana daan woo nga ñëw ngeen toog ñaaroo su jaree mu neexal la ngir ëllëg loolee ngay def te gëmul ci yow nga bàyyi ko daan nag ku daan ñëw di fàttali donc yi ñu ko joxoon képp ku mës a ñëw daana ñëw di faral di fàttali li taxan ñu andi la fi ak say waajur li ñu la bëggal ak moom sëñ Mbàkke li mu la bëggal ak loolee ñu la bëggal mu la bëggal suñu waajur bëggal la ko looy def ba jot ci loolee dama ne daal sëñ Mbàkke man ne sëriñ la woon bu matale sëriñ la woon bu baax ak doon liggéeyaa kon boo xamante ne nii bàyyi na fi ay daara yi tarbiya yu bari ak daara yi njàng bàyyi fi suuf su yaatu suuf mën a liggéeyee fàttali njaboot yi lépp loo xam ne mën nañ cee dund mën cee sàmm seen ngor
fakkul leen barke ndax bàyyi na leen fi mbooloo mu fasanti ko laata mu wujjee am sëñ Mbacke Madina bàyyi fi jàmbaaram ji nag sëñ Cheikh Mbacke Madina nga xam ne puso bi mu jëw ko mu réer ñu ko ñaanal suñu borom yokk fanam ba léegi wéram moog rakam yu baax yëpp ñu ngi leen di siyaar ci bis bi. waaw kay jërëjëf sëñ Mbaye Sow mu mel ne comme niñ ko xamee bi fi sëriñ bi jógee bàyyi fi sëriñ Cheikh Mbacke Madina yokku na liggéey bi bu baax a baax ànd ko njaboot gi ku ne xam na ne yow bokk nga ci donga yi nga xam ne sunu borom dogal na ne am nañ tawféex sëriñ Mbacke Madina bàyyi leen fi buñ doon xool ci yar bi nga xam ne moom la fi sëriñ Mbacke Madina bàyyi ak njaboot gi buñ ko donnoo yar bi nga xam ne moom lañ def ci mbokki taalibe yi loolu niroo gim niroo ak bennoo gim bennoo tamit feeñ ci mbokki taalibe yi bu ñu àndee di liggéey loolu ndax mën nga ñu cee defal commentaire ak yow mi nga xam ne fekkee nga njëlbéen ba noo ko gisee. waaw xam nga sëñ Mbacke Madina dafa doon koo xam ne yàlla da koo nangul dafa barkeel dafa doon nit ku barkeel ndax maanaam bu dee ci wàllu njabootam ci wàllu nit looy doom dafa daan ñaan naan sama njaboot googu nag jàpp ne doom yi rek tax ñu wax sama njaboot maa ngi ñaan yàlla ñu ne suñu péricous moom dafa daan ñaan suñu borom njaboot bi booloo juboo nekk benn dañu daan liggéey ñu bari wax nañ ne siyaar bi nga mujjee siyaar fii ci Daaru Xuloos aw barax li fii ci bayti dafa ràmbali ñaari loxom ne njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha nii laa bëgg ñu def loolee nag yàlla fay ko ci njabootu boppam gi ak sëñ Cheikh Mbacke Madina na ci ay rakam doo ci dégg bang toppante nañ joxante jël ak ci ñii tuddoo ci moom ay sët loola it ma wàlli si ci taalibe yi rek taalibe yi dañoo boole seen bopp bëggante xam nañ ne li ñu bokk mënuñu koo séddoo muy sëñ Mbacke Madina te dañoo bokk xare boo xamante ni nii lu coow bari bari rek heure buñ dajee ci moom rek dañuy nekk ak benn ñëpp it sëñ Mbacke def ko mën a seen référence sëñ Mbacke Madina doonoon royuwaay boo xam ne képp ku ko roy da nga nangu kilifteef tey da nga tënku ci kilifteef ndax moom lim fi nekk lépp ci kilifteef la tënku bi mu noppee gis si am sala sëñ Fallou la topp def ko muy ab sëriñam yow sëñ Cheikh Gaynde Fatma def ko mu nekk kilifaam amul noppee gis sëñ Cheikh sëñ Fallou ñëwatu fi mu jokk ci ñeblaat nekk ak moom ak 4 ba 78 bi njëkk doon xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha fukki daar ak ñaar ñoo ne woon Daaru Xuloos kaayal at moom leen ko bay ci gerte lépp sëñ Abdoulaye la ko jox addiya daana baaxul at mu jot daana jox sëñ Abdoulaye lu toll ci fukki fas ak ñaar fas yi gën a baax rek daar yi la ko daan ñu tànne jox ko addiya loolee nag jëf yooyu mu doon def ak moo ne mu mel ku ko ci roy rek doo ko rëcc Mbacke Madina daal moo fi bàyyi lii lépp ci rafet moo yor njaboot gi ci bennoo moo leen yar ci ànd moo leen yar ci mbooloo moo leen yar ci joxante cër moo leen yar ci tap moo leen yar ci dimbalante moo leen yar ci yërëmante moo leen yar ci kenn ku ne boo gisee ci sa bopp nga def ko ni sa morom loolu daal lan mën a jàng ci sëñ Mbacke Madina ginnaaw bi mu jóge léegi sëñ Cheikh it yàlla def mu téye kër gi donc yaatu dënn yor ji ko Cheikh Mouhamadou Moustapha mu joboote ñëpp jël ay rakam ñu gënal ko ay doomam nga xam ne sëñ Cheikh moom xam ne wul taalibe kër gi pour du taalibe moom ku ñëw ci moom rek la xam ku ñëw ci moom tudd kooku rek sëñ Cheikh Mbacke Madina fa kooku rek la xam moom loolu daal mooy luñ ci mën a tàgg waaw kay jërëjëf kon sëñ Mbaye Sow jërëjëf ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci leeral yooyu nga xam ne defal nga ko mbokki taalibe yi jërëjëf sëñ Mbaye jërëjëf warkalla dotil ajra war Sëriñ Mbacke Madina ko daa def ci bis bu set Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak lu ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbacke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil